waaw mu nekk la gën a fës yëglekaay amati nañ bëgg bu baax tey taxaw seetlu bi lan la muy kàddu yéenekaay yëpp xëyandoo muy kàddu Idrissa Seck yi nga xam ni mu ngi cax Macky Sall di ko wan ni ko sa troisième mandat bi d'accord ma si war nga mën a demee dem bu rafet mu laa nag li mu wax noonu dëgg la Macky Sall war na mën dem bu rafet waaye bu posé troisième candidature am kooku moom mooy demin gu ñaaw parce que ñun Sénégal ay duñu ko nangu mais nag Idrissa Seck ñun ñëpp xam nañ ni di ko tax a ànd ak Macky Sall du lu ndaw seesu Macky Sall boobu moo ko teree nelaw te tamit wujju Macky Sall la woon te xam naa ne wujjam la gën a mën a doon deal moo tax mu ànd ak Macky Sall mais du intérêt général kon ni nga waxee intérêt boo xam ne Sénégalais yi ñoo ko moom wala waa Thiès non non Idrissa Seck loolu taxul mu ànd ak Macky Sall intérêt personnel moo tax mu ànd ak mais nag ñun Sénégalais dañ koo weddi parce que moom day trahir confiance waaw dañ ko weddi bu baax waaw. an bis topp rek muy comme ni nga waxee rek meeting bi war a am fële Mbàkke préfet bi nee na da koo aaye autorisé wu ko non man préfet sénégalais yi laa xamul nag yan préfet lañ ñoom daal lu opposition bi kii lu bokk si góor gi bàyyi yi seen parce que waaye lañ am nañ droit def fu ñu bëgg a mitine ñu mitin ay opposition dañuy laaj réew mi comme seen i morom kon nañ kii ndax mitinu Sonko moo gën a légal que rassemblement Macky Sall pour waajal candidature am 2024 ndax légalul waaw beneen bis topp muy terre bi am na benn su def soog démb buñ ci terre bi def jéye mais terre bi moom coow lee bëri coow li moo bëree bëri ba kenn xamul ñun daal dara leeroon si ñun Sénégalais yi waaw di ñaanal kooku yàlla na ko yàlla yërëm mu nekkoon seen taxaw seetlu jaa ngeen def